Hey. Jirengen Diouf, Khalifa Sall mañu tecc 100 mètres opposant yi ñoko fa gëna laté bi len l'observateur course bu reuy wutali kasso bu 100 mètres di rebeus mom la yene kay bi gis né ci la opposition bi tollu jamono ji ku demul rebeus 7 maire bu Dakar di Khalifa Ababakar Sall rek ya ngay waja dem Cheikh Bamba Dieye neexi Toubab Abdoul Mbaye premier ministre du Sénégal ba won jital parti acte Omar Sarr ak Idrissa Seck ñom ñepp journal bi né nañu demon nañu kasso bu rebeus 7 Khalifa Ababakar Sall yoroja dip analyste politique manam ku xam xama match jëm ci walu politique né wa l'observateur dem gogé opposition bi dem ci kasso bu rebeus di séti Khalifa Sall mom gisu ci dara luddul xolu yermandé ak yeg yegu doomu adama njital parti réew mi di Idrissa Seck l'observateur nañu ba mu gisé Khalifa Sall ba génn ci la waxé ci kanamu journaliste né Khalifa Sall détenu politique la deful dara nañu bayyi jambour mu ñibi kërëm muy mom Khalifa Sall di ñeneen ñi ko jappandol ay complot ci walu politique mo leen yobbu ci kasso ba ndamal kadior di Idrissa Seck tek ci na yagatul légui tay ñu taggo ak nguru Macky Sall gi fi nekké té nekké wuñu ci réew mi luddul ay njombe ki musiba dara lu bax defuñu ko fi les ko nañu Idrissa Seck dem na dolel Khalifa Sall dojj ko ba nopi jël dojj reuy sané ko Macky Sall néna ciobare ju Macky Sallam té mu lalé ci walu politique mo bayyi Khalifa Sall ci kasso bi ba légui wayé nak yalla baxna ndax Khalifa Sall mé mu gis du nit kuy xubé ko ci xéxam vox populi nañu wayé daj na deug dembu lata muy am fu mu mëna taxaw ba wax ak journaliste yi dembu ba mu sété Khalifa Sall ba génn garde pénitentiaire yi ñoko mayul fu mu yak ak naka mu di gañi watu kasso bi fu Idrissa Seck bëgg taxaw ak journaliste yi def fa déclaration rek ñu ne ko du fi Idrissa Seck mu jëne gaay yéna ci tek seen bëtt yéna gisal sen bop li la Macky Sall ak wa kërëm xam mu di fitna ak jaay doole waye nak yagatul ñun ñepp dinañ jokk boole suñ doole jëlé ci réew mi musiba mi fi nekk anké dina kay nañu Idrissa Seck juggé na ca nopi ga mu nekkon ba mu démé dembu sété Khalifa Sall ci rebeus ba mu génné wax na jëmé ci tek loxo gi ñu tek loxo Khalifa Sall ak li mu ci xalaat wax na jëmé lé ci woté député yi ñu dëdmal ci réew mi mu di woté législatif yi latir bi nañu lim wax ci législatif yi modi dañé opposition bi dañoo wara taxaw boole sen doole def liste unique boole sen ikal ma ñangaan ngir mëna jakarlo ak Macky Sall lolé moy li gën té liste unique opposition bi ci akouté fo askan wi la manam demande sociale le quotidien nañu Idrissa Seck ma ngay coacher Khalifa Sall li ñu nan ku la jitu ci dëkk wan law yoon noné la def dembu ndax ba mu gisé Khalifa Sall lim ko denk modi fi nga nek bo ci bëggé genn del def sport té lire jappo ko non rek Sénégal la mu jappon rëcc nako mu di poste présidence bu commission bu UEMOA le quotidien nañu wajju nan Abdallah Boureyni di ab doomu Nicer moko jité légui ci xibaar yi ñu jot président Macky Sall la ay natangom ñaan mu téggi tankam giñu ñu jël présidence bu commission bu UEMOA jox ko kenen Macky Sall nangul len lolé yef yi tabbi ci loxoy Niger ngir ben mandat bu ñentiat tax le quotidien nañu ñamé gère Dakar digère la Sénégal nañu ndombal tanku présidence bu commission UEMOA Sénégal mako yoron jébal nako Niger le soleil nañu waye da koy jëlat 2021 rewum Niger dañu ko jox ngir mu jité ngir mandat ñentiat waye bu jéxé ndombal tank li da fay takké wacc tanku Sénégal doomu Sénégal bi di Mamadou Ndiaye journal bi nañu mom lañu tek ci bop conseil régional d'épargne publique sudu quotidien nañu Sénégal ñak na waye gagné na ci yef yi ci anam la gagné ci anam la ñaké yene kay bi xeynañu ko léralal ponku par ponk ponku benen ci la jëm ak direct info Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khader porte parole Khalifa Sénégal des mourides mom la yene kay bi xeyé dem ga mu demon ci Djoumay Massalé Koul Dinan nimi ku ci liggéey ba ak fa mu toll manam visite de chantier photo bi mi ngi ci xet mu ñuk journal bi yene kay bi nañu mom Serigne Bass Abdou Khader rafetlu na bu baaxa baax dogu gi talibi wone ci liggéey bi Fondation Servir le Sénégal liggéeyti nañu lu reuy bilan observateur première dame bu Sénégal di Marème Faye Sall andi na ci réew mi machine buy dépister cancer Princesse Lala Salma bu Maroc moko fondation di Fondation Salma ñoko jappalé Marème Faye première dame bu Sénégal ak fondation di servir le Sénégal ci xex bi ñuy xex cancer du sein ak cancer du col de l'utérus Ness Missathiès Dan Barki Dembu jugaat na ci yene kay ci l'observateur mu nañu fa du lepp lañu mëna wax limu wax ci les échos mom Ness modi ab défait du ko gëna metti défait bi mu am digëm ak Sathiès ñaari jabar yi mu am mom Ness mu né défait bi metti na len lol waye ñing ko koy muñlé ki ko tek nakar wi di Sathiès ni ci xet mu ñëk libération il fallait madame Ness ngir mëna vengé wol Ama Baldé ci l'observateur mu ne ñun li fek daanu mu ëmmeseen ak bombardier fayul sama mak balla gay de suma tege duma nelaw suñu lamb nañu lamb ji ñepp xaar rawati na amateur yi modi combat boy ñak numéro 2 ak Sathiès GFM entertainment nopi na ngir tegg ko te it balla gay de neena ku leen jox avance ñu jël